Yéen a ngi en direct sur le Talibé Sonko TV en même temps ñu ngi koy amee en même temps si Webber 7 ba tey bu leen fàtte ne actualité bu xew rek duñ leen ko indil incha allah yéen nga xam ne à tout temps yéen a topp rek les Talibé Sonko fii si université quoi lépp loo xam tukkee na fi rek incha allah dañ ko am en direct incha allah. yéen nga en direct gis ngeen ko noonu nit ñaa ngi voté massivement en tout cas daal li ñu mën a jàpp mooy jamono ji fii ci Touba Mbacké université Cheikh Abdou Lahad en tout cas daal li ñu mën a jàpp mooy nit ñi moom en tout cas ñi ngi voté massivement instant bi pour le moment waaw ñu leen koy toppal lépp loo xam ne tukkee na fi en tout cas di ngeen ko am incha allah en direct incha allah. nit ñaa ngi voté massivement dina fi ñëw en tout cas lépp loo xam ne tukkee na si vote bi rek incha allah dara du leen rek incha allah en tout cas daal li ñu mën a jàpp mooy nit ñi daal gis ngeen ko noonu foofu ci miiru daara ji en tout cas daal li ñu mën a jàpp mooy rek yéen a ngi koy am en direct incha allah yéen a ngi koy am en direct fii ci LT Sonko bu nga xoolee ci biir bureau de vote yi moo nekk noonu quoi maanaam comme ni ñu ko waxee woon rek di leen ko defal en direct à tout temps maa ngi sama waaj maa lay gis de d'accord waaw.
dina koy am en direct fii ci Liberté 7 incha allah. xaar ma jël ay kii te yow. en tout cas daal li ma la jàpp mooy moom nii rek dañu koy toppal incha allah ba keroog li nga xam ne moo di vote bi jeex incha allah. incha allah ngeen gis noonu fii ci miiru daara ji la vote bi noonu la fi demee incha allah. noonu lay demee incha allah rabbi ñu ngi ko noonu